mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. del bés like bi te nga abonné yow mi abonné wut doo la wàññi dara ndax loolu mooy dooleel kër gi Ngaabu Xam-Xam TV. mooy Vladimir Poutine artu na waa G7 ku nekk xam nañ waa G7 fan yi dañu amaloon benn ndaje boo xamante ni daal teewoon na si bokkoon na si ña fa teew muy Zelensky donc daa am na ay décision yoo xamante ni jël nañ ko fa ñoom waa G7 mais Vladimir Poutine artu na leen ni leen maa ngi leen di dànkaafu que ni bépp intervention directe boo xamante ni def ngeen ko yéen waa OTAN conséquence bu rëy ma dina leen arrivé ndax nee na ñoom waa Russie pare nañ pour défendre seen intérêt national ak seen sécurité contre bépp menace boo xamante mi ngi jóge feneen pour jëm si ñoom donc Vladimir Poutine loolu message boobu moom la jàllale waa G7 ku nekk xam na ni G7 ñoom OTAN ñoom ñoo fa daje woon muy Donald Trump sax bokkoon na sa ña sa teewoon bokkoon na sa mais daal message boobu moom la leen Vladimir Poutine xam ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa G7 ku nekk xam ne seen waxtaan bokk na si liñ doon wax mooy que ni àdduna bi képp koo xamante ni am nga nucléaire ñu yàq ko ñoom daal neen liñ bëgg mooy yàq nucléaire ne si àdduna bi yëpp waaye ñoom moom sëru Kim Jong bii di Kim Yo Jong moom dafa dàq bépp existence G7 maanaam daal jàppewu leen sax que ni kuréel bu nu reconnaître lañu ndaxte neenu daal lu jëm si wàllu G7 li mu bëgg daal mooy pour ñu yàq bépp nucléaire bu ne si àdduna bi nee na ñoom loolu concerné wu leen ndaxte nee na daal nucléaire seen intérêt national la vital aussi tamit nee na ligne rouge la nekk na loo xamante ni duñ ko mas a waxtaane ak kenn duñ si waxtaan ak moom te képp ki nga xamante yaa ngi jéem a am mën-mënu di jéem a def tentative pour faiblir seen nucléaire yi dina am conséquence bu rëy boo xamante ni dina lee arrivé loolu la rakku Kim Jong bi xamal waa G7. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Chine dafa demandé États-Unis que ni blocus bi nga xamante ni teg naka waa Cuba naka dindi nu mu gën a gaawee Pékin nag demandé na loolu États-Unis nii naka dindi nu mu gën a gaawee donc buñ sukkandikoo si porte parole bii di Lin Jian nee na daal blocus bi américain yi def nekk na loo xamante ni violation droit de l'homme la aussi tamit droit international donc nee Chine li mu kii nii dafa clair mooy que ni daal pare na pour jàppale Cuba mu défendre sécurité réewam nee na daal dàqunu ba bu laajee sax ñu jàppale Cuba lu jëm si wàllu militaire sax pare na nu ñoom waa Chine. ba tey bokk na si xibaar yi Oustaz Sarif maa lay nuyu bu baax a baax di nuyu sëñ Balla Nguer ak Bas Mbaye maa leen di nuyu bu baax a baax si ànd bi donc moom Donald Trump neen c'est fini loolu déclaré que ni Iran du jot xaalisam bi nekk si banque allié américain yi loolu la xam ne moom Donald Trump ba tey nee na daal donc malgré que ñoom Iran ñoo ngi am espoir pour daal Iran mën a jot xaalisam bi nee na daal Iran mi ngi am yaakaar boobu mi ngi doon am yaakaar boobu nee na mais daal li mat a xam daal Donald Trump nee na même bu doon waxtaan pendant 60 jours Iran du jot benn même 15 bi gën a ndaw nee na Iran du ko jot donc Donald Trump tey foofu la génne moom Donald Trump tey foofu la génne waat
ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SM Info International ministre Italie bi yor wàllu affaires étrangères di Antonio Tajani moom annulé na visite bi mu waroon defal fee sa États-Unis li ko waral mooy que ni Donald Trump li mu wax Giorgia Meloni moom président Donald Trump li mu wax moom moo ko waral ndaxte moom mi ngi xamle loolu si seen télévision italien si la xamle ni daal. si la xam leen ni daal du fa mujj dem ndaxte li ko waral mooy que Donald Trump li mu waxoon ni sommet G7 bi passé Meloni da ko doon saraxu pour ñoom ñaar ñu am benn photo G7 bi nga xamante ni sommet bi mi ngi amoon fële sa France donc Meloni nag enregistré na ba publier benn vidéo boo xamante ni daal dafay wane ni Donald Trump li muy wax du benn dëgg Giorgia Meloni publier na benn vidéo bi wane ni daal Donald Trump li muy wax du dëgg donc nee na franchement nag lii insulté la saaga la daal pour ndaxte neen lii saaga la lan moo waral président américain bi di traité seen allié mi comme genre morceau febeerekaay ne lan moo tax moom Donald Trump mu leen di traité comme morceau febeerekaay ba tey bokk na si xibaar yi ku nekk xam na ni accord amoon na diggante États-Unis ak Iran ba bateau yu commencé dem mais Israël bi mu amalee frappe fële sa Liban ñoom waa Iran dañu arrêté bateau ya fa doon jaar en tout cas bateau yi fa doon jaar bëri na torop mais c'est le journal bi xam ne situation bi mi ngi basculer fële sa détroit d'Ormuz li ko waral mooy frappe bu Iran frappe bu Israël fële donc ne Iran nag jamono ji nga xamante ni ñoom ñoo ngi war a amal ak waxtaan seen diggante ak américains yi bi Israël amalee frappe yi dafa mujj xam le ni ndawam yi nga xamante ni ñoo waroon dem fële sa Suisse pour xaatim ak États-Unis accord de paix bi da koy mujj andi la ndax li ko waral mooy que ni Israël dafa amal ay frappe yu massive fële sa Liban jamono yooyu neenu 18 personnes ñoo si dee mais information yi ni mujj jot neen lu tolloo 46 personnes ñàkk nañ si seen bakkan malgré que ñoom américains yi doon nañu cinéma di wane ni ñoom Israël li ñuy def teguñu ko fenn ndaxte dañuy fekk foo xamante ni daal ay civil ñoo fa nekk te ñu leen di rey te foofu ñuy amal frappe bi amul benn force Liban kii Hezbollah boo xamante ni maa nga fa démb rek G20 mi ngi ko doon wax mais loolu yëpp genre cinéma la. donc nag si la Iran nag dafa refuser pour dem fële sa Suisse pour dem fële Suisse pour début waxtaan yi parti américain yi nag xamle na ni lii Israël def violation flagrant la. ba tey bokk na si xibaar yi moom ministre russe bi yor wàllu affaires étrangères dafa Sergei Lavrov dafa xamle ni Union européenne dañu bàyyi seen nature. seen nature originale mooy que ni bloc économie civile bi nga xamante ni moom la ñu nekkoon léegi dañ ko mujjee bàyyi def ko structure militaire tout nekk contre Russie maanaam daal Europe li leen waroon maanaam liggéey bi doon liggéey pour bëgg seen réew naat bëgg seen réew infrastructure yi ñoŋ. aussi tamit dund gi wàññeekoo courant ba yu ni mel wàññeeku neen yooyu yëpp dañ ko mujj bàyyi def ko jublu lu jëm si wàllu militaire donc noonu la ko xam ne moom chef diplomate bu Russie nee na position bi nga xamante ni mi ngi moom jël na ko à distance muy Donald Trump mooy que ni dafa pousser Europe pour daal ñu am benn autonome armée boo xamante ni daal wala créer benn coalition militaire parallèle moom loolu la xam ne nee na Donald Trump nag moom moo leen poussé si loolu yëpp te loolu yëpp nag mi ngi koy amal par distance donc chef diplomate russe ba léegi xamle na ni daal alliance bi ki ko porté mooy Royaume-Uni ànd seeg Ukraine ak état membre yi nga xamante ni ñoo bokk ci Union européenne ak OTAN
pour daal bëgg a perturber politique bu Russie mais xam ñàkkul ni loolu moo waral Vladimir Poutine xam le ni bépp tentative boo xamante ni OTAN am na ko contre Russie conséquence bu rëy dina leen arrivé. ba tey bokk na si xibaar yi moom Eduardo Bolsonaro may Cour suprême bu Brésil dëkk tëj ñoom ñoo si ànd ñoom ñëpp ñoo ànd si tëj bi nga xamante ni tëj nañ ko mu toll moom ancien député bii di Eduardo Bolsonaro moom yi moo nekk doomu ancien président bu Brésil ñu naan ko Jorge Bolsonaro mooy ki nu tëjoon moom papam ñoo ngi ko jàppul muy lu jëm si wàllu coup d'état ndax bi nga ko gagné dafa lànkoon ni kenn gagné wu ko comme Donald Trump rek leen koy toppee fële sa États-Unis liñ ko doon toppee moom Bolsonaro loolu lañ koy toppee donc par la jamono yi passé takkaloo nañ ko benn brassard électronique mais daf ko doon jéem a dindi ñu koy jéem a dindi nag la ko gars yi fekk këram yóbbu ko jël ko yóbbu kaso mais dañ ko takkaloon brassard électronique donc magistrat yi ñoom ñëpp ñoo validé accusation yi nga xamante ni ñoo ngi koy toppee doomu Bolsonaro bi que ni daal moom lu dina topp nañ ko lu jëm si wàllu corruption ak bokk si benn lobby boo xamante ni daal du yoon moom mi mu si bokk moom Eduardo Bolsonaro donc nenn nag la fait que ñu tëj ko kaso moom mi États-Unis mi ngi teg pression gouvernement bu États-Unis amaana sax mën nañ leen teg sanction économique donc comme ni nga ko xamle papam ñoo ngi ko doon toppee tentative de coup d'état moom papam Jair Bolsonaro par la suite doom ji nag moom moo jëloon relais bi si papam maanaam daal candidat la woon si élection yi passé mooy élection municipale yeeg yu ni mel mais par la suite daal jamono ji nga xamante ni papam nekkoon na gouvernement nekkoon na président moom mi dafa bokkoon si si njiit yi daal bokkoon na si aussi tamit si fàttali moom mi Eduardo Bolsonaro nekkoon na député donc nag dañ koy si lañ ko topp lu jëm si wàllu corruption ak ay njuuj njaaj ak yu ni mel loolu moo waral ñu teg 4 mois non 4 ans 2 mois prison moom lañ ko tëj moom mi Eduardo Bolsonaro. ba tey bokk na si xibaar yi jamono ji nuy wax ni ab xeex yi mi ngi am diggante Israël ak waa Hezbollah si côté Dali al Taher ak direction Nabatia nennu de côté boobu Hezbollah ak waa Israël ñoo ngi fay xeex yu metti donc ñoom waa Hezbollah ñoo ngi continuer di viser position position yi nga xamante ni moom la armée bu sa Israël positionné ñoo ngi leen di frappe ay roquettes ay frappe aérien Israël mi nga amal ay frappe aérien si côté al Faka ak plus maanaam côté yu bëri daal Israël mi ngay amal ay frappe aérien ba tey bokk na si xibaar yi moom Keir Starmer nennu daal am nañ yaakaar que ni dana démissionné poste leader bi mu maanaam jiite gi mu jiite li parti travailleur yu britannique yi ndax li ko waral mooy que ni dafa jot ay pression yu bëri ki koy wutu nag am nañ yaakaar que ni Andy Burham moom moo ko war a wuutu si élection yi nga xamante woon naam bu ñu sukkandikoo journal The Times nee na Keir Starmer dana jël décision finale am ba xam dafay des di jiite parti travailleurs yi wala daf koy quitter si weekend bii ñu jëm ni nennu maanaam samedi ak dimanche Keir Starmer dañ si jël décision que ni dafay démissionner
si jiite bi mu jiite parti travailleurs yi wala dafay des si postam boobu. moom nag depuis que Keir Starmer depuis que ñu gagné ko si élection municipale yi ba léegi dafay jot ay menaces yu doy waar si surtout pas si biir parti travailleur parti travailleur bi mu jiite daf si jot ay pression yu doy waar que ni daal dafa war a démissionner ndax défaite bi kenn warula ko ku dul moom. donc bi britannique yi nag mën nañ wax ni Keir Starmer mi moom mooy 4e premier ministre boo xamante ni depuis que guerre Russie bi commencé ak léegi am na fa maanaam depuis 2022 ak léegi daal depuis 2022 ak léegi bi guerre Russie bi commencé ak léegi 4 présidents jaar na fa ndaxte Rishi Sunak jaar na fa ak Boris Johnson jaar na fa ndaw si damay fàtte ndaw si nu mu dooti ndaw soosu aussi jaar na si Keir Starmer mi moom moo wuutu Rishi Sunak moom moo ko wuutu moom mi Keir Starmer actuellement nii nag bi mu jiitee Britannique yi première élection da ko perte te nekkul moom kese bare na allié états américains yi ak européens yi ñoom ñëpp tey bari na élection yoo xamante ni dañ ko perte te kenn waru ko lu dul guerre bi nga xamante ni ñoo ngi si wane seen njàppale. guerre bi nga xamante ñoo ngi koy guerre ak Russie maanaam jàppale gi ni jàppale Ukraine moo waral seen dëkk ba dellu ginnaaw boo xamante ni daal ñëg rek moo waral dellu mujj bàyyiwunu Ukraine ndax ñoom xam nañ bu baax que ni bu nu bàyyee Ukraine ak Russie dina ko moxoño te loolu defet lay doon si ñoom moo tax rek ñu ngooy te bàyyi waaye ñoo ngi dee. tey ji Macron mi tey élection bu amoon France da ngay perte donc mën nañ wax ni Joe Biden moom mi nga xamante moom moo leen jiitoon États-Unis ginnaaw yàlla guerre Ukraine bi bokk na si li ko daaneel ak premier ministre bu Italie avant Meloni mii di ñëw ka fa nekkoon tamit guerre Ukraine bi moom moo tax mu daanu Allemagne ka fa nekkoon di Allemagne ka fa nekkoon tamit guerre Ukraine bi moo waral mu daanu ba tey ji Merz remplacé Merz tamit mu ngi si ay tànkam mais tamit moom Merz mi coalition moom la jiite Allemagne te coalition boobu fan yi passé amoon na yëngu-yëngu ba am ñu ni dañuy génn te Allemagne régime parlementaire moo fa am tey bu fekkee parti bu am doole moo génn si gouvernement bu Merz tey mën nañ ko yóbbu par exemple Assemblée nationale daaneel ko régime parlementaire moom Assemblée nationale rek li ñu jaar pour daaneel la lu yomb lay doon. ba tey bokk na si xibaar yi moom Donald Trump nee na dafa bëgg a former G8 boole si Russie. donc nag nee na assisté na G7 ay yoon mais daal li mu bëgg daal mooy maintenir G8 ne probablement bu fekkoon ni am na kon guerre bi am entre Russie ak Ukraine mën na bañ a am nee na bëggoon nag bu yàgg mais Obama moom moo ko bëggul woon moom moo su opposé woon ak yeneen dirigeant ñoom ñoo su opposé woon pour mu former ba G8 donc neen daal am na yaakaar que ni moom Donald Trump nee na dina former G8 boobu daal dina ko amal boole si Russie donc moom nag Donald Trump mi nga xamle si benn interview boo xamante ni mi ngi ko doon am ak journal bii di journal Axios. ba tey bokk na si xibaar yi moom Phil Belcher dafa xamle ni moom moo jiite ñi nga xamante ni ñoo yor bateau yu mag yi di jaar fële ca détroit d'Ormuz donc nee na pour mbir mi mën a jaar yoon daal détroit d'Ormuz bi pour mu mën a wóor bateau jaar fa il fallait que ñu neutraliser lu tolloo 80 mines yoo xamante ni daal war nañ ko neutraliser foofu si détroit d'Ormuz bi donc nee na voie principale bi daal travers milliers si biir si maanaam digg détroit d'Ormuz bi daal moo gën a wóor mais li des yëpp dafa dangereux bu nu sukkandikoo si li mu xamle nee daal lu tolloo ko 80 mines
mi ngi si détroit de Darmouz bi donc nag nee na il fallait que ñu déminer mines yooyu yëpp te loolu dafay jël temps loolu déclaré si journal bii di The Guardian bu ñu sukkandikoo journal bi nag neen lu tolloo ko 600 bateaux gis nañ leen foofu si détroit Darmouz bi ñu bëgg a jàll 600 bateaux am na bateau yoo xamante ni am na ay kii yu leen fa jaar yu leen fa fekk journal ay journalistes yu leen doon demandé ñaata fan ngeen fi def wala ñaata weer ngeen fi def mais dañ ni amuñu droit di wax si lu ni mel mais amuñu droit daal di wax ni temps de jours lañ fi def wala affaire yooyu loolu ku ne nga xam ne ni defetu américain yi la looloo tax bi leen laajee daal dañu bañ tontu si lu ni mel. ba tey bokk na si xibaar yi neen lu tollook depuis que ñu signé moom mémorandum bi diggante États-Unis ak Iran ak léegi lu tollook 25 navires jaar nañu foofu si détroit de Darmouz bi muy ay bateau yoo xamante ni bateau commercial yi bateau pétrole donc neen lu tollook 18 millions de barils pétrole jaar na si port bu Dox nekk si Iran c'est-à-dire que bateau yooyu fi jaar avant ñu jàll dañuy jaar ci port bu Iran boobu fay soo ko jàll donc 5 derniers jours yi daal neen lu toll ko 550 bateau ak lu toll ko maanaam bateau commercial 550 bateau commercial ak lu toll 160 bateau pétrolier ñoo ngi xaar pour jàll foofu ci détroit de Darmouz donc loolu moom xaalis bu bëri la si Iran di gagné. ba tey bokk na si xibaar yi Cheikhouna Sopone maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal aussi Balla Nguer maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax donc nen journal bi dafa xam ne ni conséquence bu rëy am na si Moyen-Orient bi te kenn warul ko lu dul Israël ak États-Unis donc nee na guerre bi moo causé lu tollook bakkan yu bëree deesi bakkan yooyu nag bokk na si doomu Iran ak ay doomu Liban ak doomu Israël yoo xamante ni faatu nañ si guerre bi nga xamante États-Unis ak Israël ñoo ko sumb donc bokk na si ñi faatu muy soldaaru américain yi nee na économie États-Unis aussi tamit yëg na ko ndaxte lu tollook 130 milliards de dollars ñàkk na ko si moom États-Unis journal bi si la xam ne ni malgré que cessez-le-feu bi nga xamante ni am na ñu annoncé woon que le 19 juin bi Israël amal na waat yeneen frappe foofu sa Liban ñuy xool ba xam dina guerre bi day wut ñu waat wala ndaxte kii ñoom Iran waxoon na ni bépp frappe boo xamante ni Israël amal na ko Liban ñoom dinañu tontu. ba tey bokk na si xibaar yi bu ñu sukkandiku journal Axios nee na délégation américain yi ku si mel Stephen Witkoff ñoo ngi koy xaar fële sa Suisse pour mu mën a waxtaan digganteem ak délégation iranien yi donc kii di Gerhard Kessner déjà nee na moom mu nga foofu si Suisse te la ko fa yóbbu mooy waxtaan bi mais Witkoff moom mi ngi si yoon wi jëm foofu si Suisse. aussi tamit Barak Ravid moom tamit nee na war na fa àgg bu nu sukkandikoo si journal bi nga xamante ni donc moom envoyé spécial bu États-Unis bu Maison Blanche di Stephen Witkoff moom comme ni nga ko waxee nee na mi ngi si yoon bi di dem donc muy première phase waxtaan yi nga xamante ni war na commencé fële sa Suisse muy lu jëm si programme nucléaire yu Iran yi. ba tey bokk na si xibaar yi moom ministre bi yor wàllu défense bu Russie nee na wàccee nañu ay lu tollook 187 drone ukrainien foofu sa région yu Russie yi bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu défense bu Russie de biig si guddi gi donc Macron sax mi ngi doon jéem a peek Donald Trump mais ñoom nag loolu yëpp ay genre jeu la yoo xamante ni ñoom politiciens yi dañ koy jouer rek mais Donald Trump mi ngi si biir États-Unis boog mi ngi si biir guerre Ukraine bi mais guerre procuration daal moom la ñuy amal ñoom bañ na ko ministre bi yor wàllu défense bu Russie sax doon na ko wax démb ni Donald Trump da koy def par distance mais lépp lu Europe dugg moom moo leen si dugal
démb moom Sergey Lavrov xamle na ko donc nag moom Macron doon na wax ni Donald Trump ay jamono changé woon na avis ba amul woon yaakaar si Ukraine mais daal bi mu ñëwee ba gis données yi nga xamante ni Ukraine am na ak ngañaay yi mu am si guerre bi tax na Donald Trump am na yaakaar baax que ni dana changé avis gën leen a jàppale mais loolu yëpp comme ni ma leen wax rek Donald Trump moom loxo mi ngi masa nekk si biir guerru Ukraine Russie bi États-Unis sax laay wax ndaxte ñoom allié lañ le fait que allié rek il dit tout. ba tey bokk na si xibaar yi moom Donald Trump laaj nañ ko lu jëm si wàllu Iran maanaam lan moo tax xeexul daal utiliser wul dooleem ba Iran ubbi détroit de Darmouz bi mu ni bu fekkoon dañu continuer opération militaire bi nga xamante ñoo ngi ko doon amal loolu du tax détroit de Darmouz débloqué wu. donc moom nangu avoué na moom président américain bi di Donald Trump si interview boo xamante ni mi ngi ko doon amal ak site actualité bii di Axios neen daal seul moyen daal moyen bi gën daal mooy que ni mooy jamono ji li nu nekk nii mais daal bu fekkoon ni dañu continuer di ba bombarder 2 ba 3 semaines di continuer bombarder nee na ay dee daal ñooy bëre nee na daal ay dee ñooy bëre mais du tax Iran ñu am li nu bëgg si Iran muy pour mu débloquer détroit de Darmouz bi donc si la wax ni nag ana kon lan moo baax kon daal yéen li ngeen gis mooy que ma utiliser sama doole te li ma leen wax ni daal moom mooy li nekk mooy bu nu continuer woon di bombarder tamit déggee bare rek mais détroit de Darmouz bi moom du ma si ubbeeku. donc moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères di Sergey Lavrov de li mu xam ne mooy que ni Moscou daal ñoo ngi am yaakaar que ni Washington ak Téhéran dinañu respecter seen voie bii nu jël muy lu jëm ci conclure accord pour assurer condition normalisation bu sax long terme nee na am na yaakaar que ni daal ñaari réew yi dinañ ko respecter. donc lu jëm ci wàllu situation militaire politique ci zone bu golfe Pacifique bi daal nee na loolu nekk na loo xamante ni daal guerre ya fay am ak yooyu nekkul lu gën daal li gën daal mooy que ni ñu waxtaan respecté ñoom ñaari réew yi ku nekk ci ñoom respecté li nga xaatim donc loolu la xam ne moom ministre russe bi yor affaires étrangères bu nu sukkandikoo ci communiqué bi mu def nee na aussi tamit mi ngi woo réew arab yi ñu ànd ci lii nga xamante ni États-Unis ak Iran bëgg nañ ko sumb donc loola bu nu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ministre bi yor wàllu Russie bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie ci communiqué bi nga xam génnee na ko daal loolu la xam la. donc moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères di Sergey Lavrov de li mu xam ne mooy que ni Moscou daal ñoo ngi am yaakaar que ni Washington ak Téhéran dinañu respecter seen voie bii nu jël muy lu jëm ci conclure accord pour assurer condition normalisation bu sax long terme nee na am na yaakaar que ni daal ñaari réew yi dinañ ko respecter. donc lu jëm ci wàllu situation militaire politique ci zone bu golfe Pacifique bi daal nee na loolu nekk na loo xamante ni daal guerre ya fay am ak yooyu nekkul lu gën daal li gën daal mooy que ni ñu waxtaan respecté ñoom ñaari réew yi ku nekk ci ñoom respecté li nga xaatim donc loolu la xam ne moom ministre russe bi yor affaires étrangères bu nu sukkandikoo ci communiqué bi mu def nee na aussi tamit mi ngi woo réew arab yi ñu ànd ci lii nga xamante ni États-Unis ak Iran bëgg nañ ko sumb donc loola bu nu sukkandikoo ci communiqué bi nga xamante ministre bi yor wàllu Russie bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie ci communiqué bi nga xam génnee na ko daal loolu la xam la. ba tey bokk na ci xibaar yi am na fi lañ koy jeexalee rek ba guddi incha allah mooy que ni Allemagne dafa gis que ni dafa bëgg a defar missile longue portée bi Ukraine doon bi Ukraine defaroon muy ñu koy tuddee missile Flamingo Borge bu ñu sukkandikoo ci journal Politico nee na ginnaaw bi États-Unis bañee jox
waa Ukraine système bii di Tomahawk. Berlin mi ngi étudier pour daal am option renforcer capacité frappe longue portée pour daal pour jox ko Ukraine ak Israël pour ñu ma loolu la xamle moom journal bi nee na missile Ukraine Flamingo bii nag jamono yi passé nag Flamingo bi biñ ko annoncé nee naa lii lu nu defare étranger la indi ko biir Ukraine semblé que mais Ukraine nekkul ni mu am capacité pour defar ko donc lii day wane ni rek Allemand yi ñoom ñoo ko defar donc neen missile Ukraine bii nag ñoom nag dañ ko féetale Ukraine ni Ukraine am na xam-xam ak mën-mënu défendre boppam si lu bëri missile Flamingo bii nag mi ngi porte lu tolloog 3000 kilomètres di def ogive lu tolloog benn tonne ogive bi muy def mi ngi toll si benn tonne missile bii nag li muy jar toll na si $500,000 moom nag missile bi dañ koy gam-gamle ak missile Tomahawk bi donc groupe allemand bii di J Défense déjà ñoo ngi waxtaan pour daal mën a amal production bu doy biir Allemagne maam daal ñu koy defar biir Allemagne donc moo ko xam naa fii laa yemale xibaar yi di leen jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen di leen wax ni yàlla may. asalaamaaleykum waa groupe SM Info International nuyu naa leen baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay baax a baax donc tey la samedi le 20 juin 2026 fi ñu commencé xibaar yi mooy Vladimir Zelensky dafa envoyé benn déclaration Vladimir Poutine nee na Vladimir Poutine dafa war a tànn waxtaan voie diplomate moo gën bu ko defee ñu am jàmm ju sax loolu la xam ne moom Vladimir Zelensky nee daal seen proposition bi nu def Poutine muy waxtaan boo xamante ni direct lay doon bu sincère mu nekk entre Russie ak Ukraine neen loolu daal bokk si partenaire am yi jàppale ko mu ànd seeg partenaire am yi koy jàppale bu fekkee ni Russie pare na daal mën nañ waxtaan encore une fois waxtaan bu sincère bu ko defee ñu mën a jeexal guerre bi donc loolu la Volodymyr Zelensky xamle. ba tey bokk na si xibaar yi neen délégation iranien yi ñoo ngi noonu di soog ak si foofu sa Suisse bokk na si ñi jiite waxtaan wi mooy Khalibaf ak ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran ñu naan que moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Iran ñu naan ko Abbas Araghchi donc moom bokk na si ñi nga xamante ñoo jiite ñoo jiite iranien yi donc si fàttali nañu Jenny Vance également mi ngi si yoon pour dem fële sa Suisse. ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Corée du Nord neen dépassé nañu États-Unis si nombre soldats nombre militaire yi nga xamante ni États-Unis am nañ ko ñoom waa Corée du Nord dépassé nañu États-Unis seen soldats yi nga xamante ni ñoo nekk actif mi ngi toll si 1,047,000 soldats bu dee États-Unis mi ngi toll si 1,039,000 soldats moom la États-Unis yor si soldats neenu Corée du Nord dépassé na ko donc neenu Corée du Nord moom mooy société plus militarisée au monde li ko waral mooy service militaire yi nga xamante ni da leen di obligatoire la pour nga dugg armée foofu sa Corée du Nord pour bu fekkee ni daal attaque dafa am ñoom ñëpp ñu mën a dugg si armée bi donc neenu Corée du Nord garde rouge seen garde rouge yi rek toll nañ si 5 millions de personnes Corée du Nord aussi ti mi ngi disposé lu tolloog force concert maanaam force yi nga xamante ni ñoo yor ay artillerie rek neenu
ñoom ñoo ko ëppale si àdduna bi ñoom waa Corée du Nord ndaxte toll na si 20 000 pièces artillerie yoo xamante ni ak dañuy lancer ay roquettes ñi ko yore rek toll nañ si 20,000 nit ñoom waa Corée du Nord. donc loolu yëpp nag ñoom Corée du Nord ñoo ngi koy préparé ñoo ngi préparé États-Unis pour au cas où bu fekkee ni États-Unis dafa dal seen kaw ñoom ak ay alliés ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Pologne neen retiré wu nañu si bloc bi nga xamante ni ñoo doon jàppale Vladimir Zelensky li ko waral mooy que ni dafa am ay criminels yoo xamante ni moom Vladimir Zelensky daf leen mën nañ wax ni recruter lañ leen di tuddee. ndaxte ginnaaw bi mu leen recruter nag loolu dafa metti dafa metti waa Pologne te ñooñu waa Pologne ñoo ngi leen jàppe ay terroriste ak ay criminel ñoom lañ leen jàpp ndaxte nee ni ñoom dañu massacré woon lu tolloo ko 70 000 ba 100 000 civils polonais le fait que nag moom de Zelensky mu boole leen si armée Ukraine bi loolu dafa metti waa Pologne ba waa Pologne neen retiré wu nañu ba tey bokk na si xibaar yi ñoom waa Iran nen bañ nañu pour ki jiite Rafael Grossi mooy mi nga xam moo jiite OUA pour ñu teew si site yooyu nga xamante ni américains yi bombardé nañ ko que ni yàq nañ ko donc ñoom dañ fa bëggoon teew waa Iran bañ ko donc nen Téhéran xam na ni daal loolu duñ ko mas a nangu pour daal ñoom yi ñëw foofu di xool dégâts yeeg yooyu donc. nee na loolu daal duñ ko mas a nangu ñoom waa Iran nag li tax ñu bañ ko mooy que ni dañuy bañ ñoom li ñu jàpp mooy que ni waa OUA ñoom ay kii lañu maanaam dañuy jox ay information waa États-Unis loolu moo ko waral. ba tey bokk na si xibaar yi premier ministre bu britannique bi di Keir Starmer moom. am na ñu ne daal dana démissionné lundi bii di ñëw donc weekend bi leen waxoon ni am na nu muy demee dina démissionné mais daal bu ñu sukkandikoo journal The Times nee na daal bari na ministre ak ay député yu bokk si parti travailleurs yi ñoom li ñu gis mooy que ni dafa war a démissionné ndax défaite bu métti bi nga xamante am nañ ko si élection locale yi. face ak extrême droite yi ñoom ñoo leen gagné donc dang neen journal bi nee na am nañ yaakaar que ni daal lundi bii nii dina démissionné. ba tey bokk na si xibaar yi neen 3e guerre mondiale lu mën a nekk la ndaxte loolu dafa defar benn missile boo xamante ni da nga bëgg a testé jox ko Ukraine pour mu utiliser ko te loolu boo amee journal bi nee na amaana 3e guerre mondiale mën na am donc. bu nu sukkandikoo si The Telegraph nee na Grande-Bretagne mi ngi espérer pour jox fii ak at waa dina jox Ukraine benn missile boo xamante ni dana porte lu tolloog 500 kilomètres dana porte lu tolloog 500 kilomètres te normalement war na mën a jot capitale Russie bu tolloo Kiev dóor ko mën a àgg ba capitale Russie. te loolu bu amee amaana 3e guerre mondiale mën na commencé wala journal bi ni daal lu mën a nekk la 3e guerre mondiale am feeg at ndaxte missile bi britannique yi bëgg a jox Ukraine bu ko joxee Ukraine door ko Russie amaana Russie moo di dana lancé fële sa Angleterre te bu boobaa mën nañu wax ni 3e guerre mondiale mooy daal di juddu. ba tey bokk na si xibaar yi neen 3e guerre mondiale lu mën a nekk la ndaxte loolu dafa defar benn missile boo xamante ni da nga bëgg a testé jox ko Ukraine pour mu utiliser ko te loolu boo amee journal bi nee na amaana 3e guerre mondiale mën na am donc bu nu sukkandikoo si The Telegraph nee na Grande-Bretagne mi ngi espérer pour jox fii ak at waa dina jox Ukraine benn missile boo xamante ni dana porte lu tolloog 500 kilomètres. dana porte lu tolloog 500 kilomètres te normalement war na mën a jot capitale Russie bu tolloo Kiev dóor ko mën a àgg ba capitale Russie te loolu bu amee amaana 3e guerre mondiale mën na commencé wala journal bi ni daal lu mën a nekk la 3e guerre mondiale am feeg at ndaxte
missile bi britannique yi bëgg a jox Ukraine bu ko joxee Ukraine door ko Russie amaana Russie moo tax dana lancer fële sa fële sa Angleterre te bu boobaa mën nañu wax ni 3e guerre mondiale mooy daal di juddu. ba tey bokk na sa xibaar yi suñ Babacar Tine maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu aussi Oustaz Serif Ndaw di rafetlu ànd bi donc Union européenne ñoom daal li ñu bëgg mooy que ni gaz bi nga xamante ni moom la Turquie di jaay ñu commencé di ko maanaam Turquie commencé di ko fournir di ko jox communauté maanaam européen maanaam ñi nga xamante ñoo nekk Europe te nu am problème gaz kii jox leen ko maanaam Turquie di leen jaay gaz te gaz boobu si fàttali Russie moom moo koy jox Turquie di ko jaay donc te ñoom waa bu ñu sukkandikoo journal Bloomberg li mu xam ne mooy que ni ministre Allemagne bi yor wàllu économie di Katarina Reis moom madame Reis dafa xam ne ni daal Turquie dafa war na kii bu baax que ni accord bi ñu amaloon pour abandonner lu jëm si wàllu matière première Russie yi moom daf ko war a jëfee donc lu jëm si wàllu gazu Turquie bi pour ñu jël ko di ko utiliser daal neen moom ñoom daal amul yaakaar que ni dana nekk tey wala suba gazu Turquie boobu nga xamante ni Russie la jógee waaw Russie moo ko kii pipeline mu jóge Russie jaar mer Noire bi ba Turquie donc Turquie di ko jaay léegi nag européens yi dañoo am xalaat daal pour bu fekkee ni détroit d'Ormuz ubbeegul dàqun li ñu war a def daal mooy di jënd gaz boobu Turquie di jaay waaye daal moom ministre bu bi yoral économie bu Allemagne moom daal neenu loolu Russie la jóge te amuñu yaakaar ni dinañu utiliser lu jóge Russie suba wala ginnaaw suba. Zelensky menace la si Europe ak li ko wër ki xam ne loolu mooy Armando Mema moom membre la si parti national conservateur bu finlandais Alliance de la Liberté. li waral loolu nag mooy que ni menace bi nga xamante ni moom Zelensky amal na ko Biélorussie ak frappe yi mu amal fële sa Moscou nee na looloo waral daal mu ni Zelensky daal danger la Zelensky déjà léegi menace la pour jàmmi Europe ak li ko wër donc ndax attaques yooyu daal mu amal ak menaces yi mu amal Biélorussie nee na danger la comme actuellement ni nekk na benn waaye joo xamante ni daal danger la seen zone boobu kon war nañ def le tout ba jëlee ko fa moom nag mi ngi ko xamle si benn moom responsable politique bi mi ngi ko xamle si réseau social bi di X donc nee na li mu bëgg daal mooy que ni waa OTAN ñu amal intervention mën a renverser Zelensky ndax nee na daal Zelensky léegi déjà dafa nekk menace pour jàmmi Europe ndax li muy def nii daal jurul jàmm te Finlande ku nekk xam ne dafa jege Ukraine jege Russie. ba tey bokk na si xibaar yi armée Israël bi tey dafa xëy annoncé ni ñàkk nañu yeneen ñaari soldats yoo xamante ni ñoo ngi leen ñàkke fële sa sud Liban bi. ki leen rey di waa Hezbollah mooy ñaar ñi ngeen di gis nii foofu la ñu faatoo donc am na ay information yu génn di xamle ni moom ministre de la défense bu Israël ak Benjamin Netanyahu xamle na ni daal nanu amal cessez-le-feu si côté nord bi maanaam daal seen kii bi nekk foofu seen armée bi daal nanu amal cessez-le-feu li wër Liban daal loolu la xam ne loolu information yi gis naa xaw ma nag ba xam lu wér la wala waaye daal annoncé nañ ni ministre bi yor wàllu défense ak Benjamin Netanyahu xamle na seen armée bi loolu que ni daal nanu arrêté guerre bi
donc la fait que nag Xaliba fekk ay àndandoom dem fële Suisse ñàkkul ni dañu teg seen loxo lu leer ba tax ñu dem Suisse pour waxtaan. donc journal Le Monde dafa xëy xamle ni maanaam daal nuyoo bi nga xamante ni moom la Zelensky ak Macron nuyoo moom lay amal moom lay décortiquer ndaxte nee na daal joxe loxo yomb na torop mais pour nga li nga ko dig nga def ko loolu daal lu jafe lay doon. aussi tamit si la xam ni caméra dina capturer sourire mais en général réalité bi maanaam daal nit ki mën na lay wax ak yow di reetaan mais réalité bi li nekk si moom ak reetaan bi duñu benn. donc nee na politicien dafa nekk benn spectacle boo xamante ni daal en général maanaam daal day amal ay spectacle yoo xamante ni souvent ñoom civil yi ñoom ñooy prix bi daal ñoom ñoo koy fayeku ñoom civil yi waaw politicien mën na def spectacle yu doy waar ba ay di am seeg yu ni mel mais daal moom da si mucc waaye politique waaye moom dara dug si fekk mais citoyen yi daal ñoom ñooy payer le prix donc si la xam leen ni aussi tamit derrière chaque sourire maanaam ginnaaw maanaam reetaanu diplomatique parfois dana làq intérêt surtout calcul. donc nee na nag li nekk ci kaw scène te politicien di ko amal bokkul ak verdict bi bu ñëwee maanaam politicien mën na nekk ci kaw scène di def ay di def ay mise à scène bon di wax ak affaire yu mel noonu mais verdict bi bu ñëwee du bokk lam la doon wax ci kaw scène bi. donc daal nee na résultat bu ñëwee daal du bokk ak la mu la doon wax ci kaw seen donc nag nee nag nuyoowu tey ci àdduna bi ñu ci bëre dañuy xaar solution bi suba donc nee na politique nee daal journal bi daal moom journal Le Monde bare na li mu décortiquer ci politiciens yi daal waaye yaakaar naa ni man moom yëpp fàttali lay doon ci man nag waaye journal Le Monde lépp lu mu wax ci politiciens yi lu ne daal am na lu des. ba tey bokk na ci xibaar yi moom Peskov dafa xam le ni situation bi nu nar a jëm nar na nekk situation bu catastrophe loolu ci Kiev loolu xam ne moom ki yor kàddu Kremlin di Dmitry Peskov. ndax nee na daal Union européenne ñoo ngi bëgg def benn erreur boo xamante ni daal li nu bëgg mooy wax ak Russie lu jëm ci wàllu position force maanaam daal li mu bëgg mooy que jéem a wax ak Russie lu jëm ci wàllu guerre pour mën a am li nu bëgg ci Russie donc nag nee na Moscou nag ubbeeku nañu pour waxtaan mais du nu nangu kenn di leen jox. ultimatum loolu la xam ne moom Dmitry Peskov. donc information bi ma leen doon wax mi ngi nii na premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu ak ministre bi yor wàllu défense di Katz jox nañ ndigal armée Israël bi bu ñu sukkandikoo ci canal 12 bu Israël nee na jox nañ ndigal armée Israël ñu amal cessez-le-feu maintenant position. bépp position boo xamante ñoo ngi ko contrôlé ci côté sud bi daal sud Liban bi nañ fa amal cessez-le-feu donc loolu la journal bi xam ne mooy information bi ma doon wax sànq dama xamul woon exact ci ban site laa ko gisee woon léegi nii laa dugg ci site bi gis ko ci. ba tey bokk na ci xibaar yi nee na Mauritanie jël na décision bàyyi jihadiste yi nga xamante ni moom la jàppoon ci biir kaso bi. ci biir ay kasoom nee noonu Mauritanie jël na décision que ni dina leen bàyyi donc mu nekk loo xamante ni daal indi na polémique bu rëy le fait que mu jàppoon tur Russie tëj leen wàññeeku jël décision que ni dina leen libérer donc
donc fi ñu koy jeexalee rek ñu ñambaasale si xibaar bi nga xamante ni Donald Trump moo ko wax si Iran nee na Iran am na droit am missile balistique ndaxte am na réew yu ko wër yoo xamante ni yor nañu missile balistique mu nekk loo xam lu reelu la ndaxte ñoom li nekkoon seen bëgg-bëgg daal mooy Iran yàq missile balistique am yi comme ni ñu ko defee woon ci Irak jamonoy Saddam Hussein mais daal tey moom Trump lii la xam ne nee na ñi wër Iran ñoo ngi comme yor nañu missile balistique kon yoon la Iran yor missile balistique. donc mbokk yi xam naa fii laa yemale xibaar di leen jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal ñu ma am àndaloon si xibaar yëpp ku si mel ne Babacar Tine ak sama jarbaat sëñ Ngaabu maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal aussi sëñ Daawuda ak mbokk yi ma àndaloon si xibaar yëpp surtout ñi dégloo ñëpp maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di delloo nuyoo mbokk yëpp di leen ziar di leen wax ni jàmm ak jàmm yal na yàlla sàmm bu suba ak jàmm incha allah.